wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndee tàmbale ko Walfadjri quotidien yéenekaay bi di kat le franc CFA ak création bu AES yéenekaay bi ne na ab laaj moo samp naka ci wër laaro ñu war a def rek ba dévaluation bi nga xamante ni ci war nañ koo teg ñeeni seen xam-xam màcc ci wàllum koom-koom naka ñoo ngi jox seen xalaat ci biir yéenekaay bi di Walfadjri bil yéenekaay bi xëy na dalal keneen naka koo xamante ni si daanaka yëkk na lu mel ne xamee téeméeri fan yi nga xamante ni si nguuru ko Diomaye Faye def nañ ko ci biir réew mi naka moo di Bougane Gueye Dany ubbil yéenekaay bi nee na bilan téeméeri fan yooyu naka Bougane Gueye Dany lépp la tasaare LD bu naka moo ngay rappelé Diomaye ak promesse yi nga xamante ni si defoon na ko yéenekaay bi dikkaat ci li nga xamante ni moo di jàngoro insuffisance rénale 1000 malades au stade terminal naka par an yéenekaay bi di jàngoro bi moo ngi way di gën a jéggi dayo justice pour Fulbert Sambou ak Didier Badji ay grosse pression yoo xamante ni si moo ngi lalu ci ko autorité ubbil yéenekaay bi ak baccalauréat ren ji leen yéenekaay bi ne naka booy xool ci baccalauréat nag premier résultat yi nga xamante ni daanaka fintooni daanaka baaxul de ndax am na si furub yoo xamante ni si lañ fa gis naka dayul xel Sud Quotidien dikkaat ci proposition de loi bi nga xamante ni si la ko tax a jóg mooy corriger la carence du règlement intérieur bu assemblée nationale fintooni assemblée nationale boobu naka daanaka ayu bës a ngi nii deedeedu rek laay def waxagul dara lu jëm si mbir mi te fintooni Ousmane Sonko ne woon na naka bu amut ak ay joyanti assemblée boobee naka du ko dëgg déclaration de patrimoine général boobee moom jaral na ko mu defee ko si mbedd mi waaye du tànkam mooy dëgg ci assemblée nationale boo nga xamante ni daanaka amatul dara lu muy représenté libération yi ne kaay dikkaat ci mbirum détournement bi ñu nemmeeku 1,8 milliard ca caisse de sécurité sociale ay révélation yu doy waar yoo xamante ne si jot naa fës ci enquête bi lañ ca mën a jàpp kenn ci nga xamante ne si dañ koo tuumal moom naka ka ko dal dee weeje mooy aawam ba gannaaw bi nga xamante ne si jàpp na ne dafa takk ab ñaareel boobee nag moo tax mu tuumal wala sax mu weeje jëkkëram ji ne dafa tuumal naka xaalis bu bëri boo xamante ne si foofee ca caisse de sécurité sociale ubbil yéenekaay bi financement campagne Benno Bokk Yaakaar tam mbir mi enquête bi dal na ko fësal ci loolee nga xamante ni moo di leexoor ñu dal dee teg foofee ca caisse de sécurité sociale Bougane Gueye Dany naka fintoon yi ñuulal nag gàkkal dëgg naka bilan Bassirou Diomaye Faye ci téeméeri fan yi nga xamante ni si jot na ko ci nguur bi Bougane Gueye Dany naka jàpp ne fintoon naka misère dëgg moo lalu ci askan wi ndax ñi nga xamante ni si ñoo fi nekk ci nguur gi boobu ak léegi amagut benn tànk jéego boo xamante ni si dal dinañ koy def boobee jamono chamboulement dëgg am ci gendarmerie nationale général Martin Faye naka moo ngay placé ay omam naka gannaaw bi nga xamante ni ki colonel Abdou Mbeng naka jëlee na ko postam DCS 89 migrants en mer Amadou Ba alerte na naka désespoir bi nga xamante ni si ndaw ñi am nañ ko ndax jàpp na fintooni nag yaakaar bu tas dong la ndaw ñi am moo tax ñu dal dee buubuwaat di dugal ci gaal gi loolu moom yéex nga koo xam di vague d'agression contre les femmes Kafountine naka dresse les filets durcissement des contrôles dans la ville gendarmerie bi ouvrir na ab enquête ne naka fintooni dootuñ nangu kenn koo xamante ni si da ngay jaay doole jigéen agressé ko ci anam yi nga xamante ni si tegul fenn les échos yéene kay ay kàddu Bougane Gueye Dany dëgg la indiwaat nag ne fintooni Bougane Gueye Dany amul lu mu fàtte nag ci nguur ko Diomaye ak li nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko enquête yéene kay digaat ci parti patara ñu nemee ko ci yenn ci opposant boobu ak léegi ndax calculer ndax stratégie la ñu dal dee teg ndax boobu ak léegi kenn déggagul leen ku ci mel ni nag Anta Babacar Ngom Idrissa Seck Pape Djibril Fall Amadou Ba Khalifa Sall Boubacar Camara Malick Gakou ay ancien candidat à la présidentielle fintooni nag ne mu xuus nag daanaka kenn waxagul ci duo Ousmane Sonko ak Diomaye législative yi ab marqueur na bu nouveau rapport de force wala sax coalition Diomaye président ñoom nag ñoo ngay suppléante nag ak yeewi nag pour la poursuite de projet fintooni nag daanaka mbir mi daan tegu na ci yoon woo xamante ni si dañoo bëgg a lëngoo ngir rek joyante mbir mi dem ca kanam lii demagul ci kanam moo di wàllum inondation état bi naka fintooni moo ngay def ay jéego déployer naka mboolem service am ngir fexe rek ba coono yi nga xamante ni lalwaat na ci askan wi ci wàllum bënd boobee ñu mun ko fee jëlee mu doon fi léeboon ak lupeen lu mu ci doon leen naka diggante Touba Kaolack ak Ndakaaru ñoo ngi dund jafe-jafe boo xamante ni si ministre bi nee na lépp li nga xamante ni moo di jumtuwaay yi ci war a teg naka daañu ko ci def ba fu ko defee ñu teggil askan woowu coono boobee waaye yéenekaay bi ne foofee ca laas Kaolack naka mbir mi moo ngay gën a naka doy waar naka mbënd moomee tax na bu am koo xamante ni si ñàkk na si bakkanam de te saafara naka boobu ak léegi amagul askan waa nga dëkkee tëmb ak a xuus ci biir ndox mi te mooy yéenekaay ne gannaaw naka taw yu njëkk yi nga xamante ni si wàcc na ci réewum Sénégal ñaar fukk ak ñaari mesures yi nga xamante ni Diomaye ak Sonko jëloon nañ ko mesures yooyu na di dogal yépp naka dal dinañoo lapp ci ndox mi wax ci jéye ji daanaka naka booy xool bés bi le jour nag ay jéye dëgg la dal dee fësal daram am na si ab soxna soo xamante ni si nag dañ koy jiiñ dëmm nag nee na ay xaleem dañuy souffrir ñuy accuser seen naataango di leen wax naka seen yaay jujee dëmm la loolee naka dem ba indi ab traumatisme boo xamante ni si kenn mu ne si ko wax de boobee jamono nag ab dossier bu yaatu boo xamante ni si am na ci benn xeet boo xamante ni ñoom jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ñu tubbee ko tabada yéenekaay bi ne ab drogue la boo xamante ni dañ koy def seenu kanam waaye naka mbir moomee nag ñu ngi ko boole ak xamee drogue la boo xamante ni si fintoon yi nee na buñ ko jëlee soxlaatuñu góor ndax la ñuy am ci bànneex doy na leen sëkk ay jigéen yoo xamante ni si jàpp na ne loolee mooy nekk seen ñaareelu jëkkër ca Casamance moom ay borom yi jabar yoo xamante ni si ñoo ngi naqarlu ko ñaawlu loolee ci kanamu bàjjanu gox fintoon naka indi ab tabata
boo xamante ni si divorce maanaam sëyu tas yi bëri nañ lool. docteur Abdoulaye Diop di gynécologue nee na naka produit yoo xamante ni jigéen ñu ngi koy jël daanaka booy xool mën na sooke indi cancer du utérus cay Sénégal lii rek chaque jour ak dossier yu bees da ngay déglu loolu rek mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.